عونك يا معين وبك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والله المستعان. السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi ñuy suivre ci Nismark TV ci seen laaj ak tontu ngeen ànd ci ak Serigne Mohamed Abdourahmane Kounta. laaju bés bi mooy lan mooy dundal ruuxu nit ki ñu fas yéene ci indi tontu bi awnillah. lii dundal ruuxu nit bari na waaye bi ci ëpp solo te yàlla junjuñu ko moom mooy jaamu yàlla julli ak jàng alquran. julli suñu ko waxee mooy pratique bi nga xam ni su baaxee lépp baax bu yàqoo lépp yàqoo ndax yonent bi wax nañu ci xadis ni li yàlla njëkk a àtte ëllëg mooy julli. su baaxee mu doog a xool ya ca des ak nu muy def ak moom bu bonee yàlla amatul soxla ci leneen yàlla nuñ ci yàlla muccal. kon julli parti lay ci yi nga xamante ni dafay dundal ruuxu nit ki ndax bu ko nit ki dee def mooy mu ngi communiquer ak boromam mu ngi jonjoo ak boromam. doy na ci sëkk rek ñu wax la ni su nit ki sujuudee mu ngi sujuud ci ron arash moo tax yàlla wax ni fa sujud waqtarib sujuudal nga jege ma tabarakallah. bi ci des muy jàng alquran. jàng alquran di waxi yàlla joo xam ni moom la jox yonent yàlla Muhammad mu indil ñu ko wax ñu ni bu fekkee ni bëgg ngeen seen àddina baax seen àllaaxira baax na ngeen ci sax di ko jàng te fexee dégg la muy wax di ko settantal. moo tax mu wax ni fépp fu nu koy jànge na nga xerawlu te déglu fa tabarakallah. bi ci des muy tudd yàlla zikar laa ilaha illa allah ak yu mel ni ñoom ndax rot na ci xadis yonent bi wax ni waxuma lu gën ak yonent yi fi ma sa jaar kenn ci ñun waxul lu gën laa ilaha illa allah. kon nga dégg rek ni yàlla di la ko junj ci qur'an ni ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. tudd yàlla ci la sa xol di dale ci la sa ruux di dunde ndax bu xol dale ruux dund su xol jaxasoo wee ruux jaxasoo. waaye nag ulama u tasawuf ñoom dañu wax ni ala bi zikrillahi tasdadu zunub. tudd gi nit ki tudd yàlla ci la ay bàkkaaram di yokkoo. ñu ni leen lu tax ñu ne parce que mooy tudd gi nga koy tudd te gëmoo ko day yokk say bàkkaar te bu boobaa day rey sa ruux dootul dund. kon liy dundal ruux bi mooy nit ki jonjoo ak boromam ci diggante julli tudd yàlla ak tilaawatul quran muy jàng al quran. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.